mbokki amateurs yi bés bu mag a ngi nii nag ci wàllu lamb ñu ànd ci nag ak Ibra Diouf borom Mbéwane production le 27 avril 2025 ci arène nationale ñu boole ñaari xale ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan déglul Yankaw Junior moo fay jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2 loolu nag mooy première édition drapeau Magay Boy maire de la ville de Khombol président mouvement appel combat spécial bi war a dox ci diggante Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora première édition drapeau Bour Gueweul le grand chroniqueur de la lutte Sa Thiès bu loolu dina fa jàkkaarloo ak Lagandong première édition drapeau wulli wat waaye ci bés boobu mbokk yi Ngom Xoore dina fa jàkkaarloo ak bébé xarañ képp bu xonk jàkkaarloo fa ak mbës baobab Pàcc Seras numéro 2 jàkkaarloo fa ak John Sina numéro 2 Tafatine numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Ndiol Géant góor fit bu fas jàkkaarloo fa ak Dev bu baari Wuteng dina fa jàkkaarloo ak Yankaw bu ndaw Togo jàkkaarloo fa ak Caatu Ndeng sponsor ba nag mu ne NDB business borom téléphone yu baax ya ca marché Colobane boisson énergie King Café King boisson kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 27 avril ci arène nationale ñu ànd ci ak Mbéwane production. Jàppal bu ma tijjee nii xanaa gisoo mënoon doole nii su ko defee moo def moo doon 5 coups yoo xam ne moo doon doole ci côté puissance bam ba sama côté de ba moom dafa damm léegi bu ma eggee docteur bi ne ma non dafa bougé mais damm mbokki amateurs yi bés bu mag a ngi nii nag ci wàllu lamb ñu ànd ci nag ak Ibra Diouf borom Mbéwane production le 27 avril 2025 ci arène nationale ñu boole ñaari xale ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan déglul Yankaw Junior moo fay jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2 loolu nag mooy première édition drapeau Magay Boy maire de la ville de Khombol président mouvement appel combat spécial bi war a dox ci diggante Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora première édition drapeau Bour Gueweul le grand chroniqueur de la lutte Sa Thiès bu loolu dina fa jàkkaarloo ak Lagandong première édition drapeau wulli wat waaye ci bés boobu mbokk yi Ngom Xoore dina fa jàkkaarloo ak bébé xarañ képp bu xonk jàkkaarloo fa ak mbës baobab Pàcc Seras numéro 2 jàkkaarloo fa ak John Sina numéro 2 Tafatine numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Ndiol Géant góor fit bu fas jàkkaarloo fa ak Dev bu baari Wuteng dina fa jàkkaarloo ak Yankaw bu ndaw Togo jàkkaarloo fa ak Caatu Ndeng sponsor ba nag mu ne NDB business borom téléphone yu baax ya ca marché Colobane boisson énergie King Café King boisson kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 27 avril ci arène nationale ñu ànd ci ak Mbéwane production.